tey si àllarba bi di tombeek ak ñaar fukki fan ak ñeent si weerub avril fii si diwaanu Bambey benn lakk-lakk boo xamante ni daal di fay am si benn quincaillerie côté bi nga xamante ni moo jëm si mbaaru bu tëgg yi lakk-lakk boobu nag ay matériel yoo xamante ni daal nañ ko fay nemmeeku. ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di xam ne lu timit dal nañu lu tiis dal nañu asugor moo fi nekkoon doon liggéey di jaamu yàlla di dimbali doomu aadama yi waaye jaam bi day xam lu yàlla dogal xam ne yàlla moo dogal lii nangu nañ ko it bu baax a baax a baax kon ñu ngi sant mboolem ñu fi teew ñëpp di leen gërëm it di ñaan ci yàlla Sëñ Tuubaa li fi nekkoon li fi des yàlla ci yàlla def barkeel barke xam ne sol barke Sëñ Tuubaa mbokk la asugor la ab taalibe la nit la ko daawut tas yaakaar daawut fi ci wala rek te li mu yéene boppam la yéene képp ku dub di taalibe kon noo ngi ñaan ci yàlla ay Sëñ Tuubaa yàlla na fi yàlla andi leneen lu barkeel te nu fekke ci barke xam ne sol barke Sëñ Tuubaa sant nañ gërëm nañ jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ñi nga xamante ni ñooy waa sapeur pompier ñoom it def nañ ci ab liggéey ginnaaw ba seen oto bi demee fee sa diwaanu Ngoy ngir am ndox moo xamante ni dana ko mën a faye lii di tàkk bi. léegi bi ñu jotee appel bi ñu ngi ko jot 8h08 lañ ko jot 8h10 ñu jot appel bi première oto bi départ mi ngi yegg si fii nii à 8h17 bi mu yeggsee après ci lañ établir ñaari petite lance ñu commencé fay. après ci lañu woo beneen oto bi nekk péage fourgon bu mag bi mu ñëw pour jàppale si éléments yi mais yàlla def na ci jàmm mujj nañ ko fay amul nag kenn ki nga xam ne ñàkk na ci bakkanam li ñuy déplorer rek moom mooy quincaillerie bi dara génnu ci lépp daa lakk lépp dafa lakk. léegi su ko doon estimé si wàllu valeur xaalis ñaata lay toll. loolu nag moom wax dëgg yàlla du ma ko mën a wax parce que mun ma ko estimer daal peut-être que moom mi moom matériel am moom moo mun a wax bi mu defee inventaire lan ak lan la dugaloon ñaata lay toll ci valeur mais man moom du ma ko mën a wax. léegi xam nga origine incendie bi. non origine bi kenn xamagu ko pour le moment kenn xamagu ko pour le moment mënuñoo wax ne lii moo ko taal mënuñoo wax lee moo ko taal daal dañoo wax rek ne mi ngi saxaar ñi ñëw loolu daal lañ ci fekk. am na ñu ne dañu ne delluwaatoon ngay wut ndox. waaw non foog ñuy delluwaat wut ndox parce que bi ñuy dem delluwaat wut ndox gis ngeen ne beneen oto bu mag bi fekk na taxaw na ba pare parce que ñaari oto ñoo fi ñëwoon pour fay si lakk benn bi bu commencé fay bu jeexee beneen oto bi mu dikkee ci la beneen oto bi dem. ñenn si ñi nga xamante ni ñoo teewee mbir moomule ñoom de ñu ngi yëkkati ay kàddu ne fii si marché bu Bambey amoon na ab bouche d'eau bi nga xamante ni bu lakk-lakkee daal di amee fii si marché bi ñii dile di waa sapeur pompier foofu lan daan di jëlee li nga xamante ni moo di ndox mu ñu fayee bi lakk-lakk. vraiment lii c'est honteux lu tax ma ne c'est honteux à Bambey am benn camp sapeur bi fi nekk ak lakk am benn bouche d'incendie bu nekk fii 30 mètres bouche d'incendie bi nekk fii ça ne marche pas à l'époque ça marchait ñun loolu moo ñu jaaxal ba sapeur yi wër Bambey di wër ndox dem à 7 kilomètres di wuti ndox loolu c'est honteux ici à Bambey te ak camp sapeur nekk fii sapeur yi jàmbaar nañ ñoom nañuy remercier on remercie les sapeurs pompiers ñoom ñoo dem à 7 kilomètres bi ñëwaat fay laax gi te bouche d'incendie nga fii à 30 mètres à Bambey wër nañ Bambey gépp amuñu bouche d'incendie bu dox lii wax leçon la pour ëllëg parce que bu ñu ñëwoon jóge woon camp ba ñëw directement ci bouche d'incendie bi dinañ am dox gaaw a fay lakk ki mais xaar nañ fi plus de 40 minutes ñiy xaar uwele na sapeurs yi léegi ñoo ngi daan accusé sapeurs yi naan ci ñoom la te effectivement du si ñoom d'après sapeur bi ma daan laaj di ko posé des questions mu ne ñun wër nañ Bambey dunoo dem ba ak Ngoy di wuti foofu ndox Ngoy Bambey 7 kilomètres sapeur benn bouche d'incendie bi nekk fii à 30 mètres mun ñu am ndox wër nañ Bambey c'est honteux loolu am lu ma si doon wax lii c'est regrettable lii daal vraiment leçon la bu ëllëgee bouche d'incendie yi xamu nu muy doxee avec la mairie wala avec SDE xamu nu muy doxee ban coupé ko mais à l'époque ça marché sapeur yi dañ daan ñëw fii di tàng ndox. ki jiite sapeur pompier bu Bambey bi mi ngi àddu ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy rencontré fii si diwaanu Bambey rawatina ak li nga xamante ni mooy problème mu ndox mi ñuy fayee bépp incendie boo xamante ni am na si diwaanu dëkk bi. mais nag le seul problème que nga xam ne moom la ñuy déplorer au niveau de Bambey moom mooy Bambey amul bouche
autorités yi war nañ ci taxaw li ñuy wax bouche moom mooy lan fi ñuy wutee ndox boo leen xoolee léeg-léeg moo leen di won léeg-léeg lu xonq léeg-léeg gis nga lu xonq léeg lu xonq lële di nekk ci kii yi ci poftani loolu la ñuy wax bouche amul benn bouche bi nga xam ne mi ngi fonctionner ci fii nii au niveau de Bambey les autorités nag war nañ cee wax ñu jóg ci ñu xool parce que buñ nee fay lakk ndox moo tax ñuy wax fay lakk boo amulee ndox da nga am problème pour fay ndox parce que fi mu nekk nii fu ndox mi jeexee dañuy obligé dem ba Ngoy ba Bambey boo xoolee fukki kilomètres la wala juróom-ñetti kilomètres xam nga ne loolu safara si di toog di xaar loolu daal moo nekk ci problème te loolu la ñuy déplorer ñu wax nag autorités yi pour ñu mun ñu dimbale ñu ci loolu noonu pour defaral ñu bouche yi. les bonnes conseils aussi nga jox les populations ñu éviter genre incendie. non éviter genre incendie yi lenn kese la booy wàcc lépp li nga xam ne courant la coupé ko rallongé débranché ko nga bàyyi noonu amul benn pause bi nga xam ne day nekk ci biir parce que guddi la kenn du fa tëdd yow dindi sa rallonge yëpp nga débranché ko nga teg ko.